borom bi tabaraka wa taala digalaat ko ci beneen aaya bi nekk suratu Ra'd aaya 36 borom bi tabaraka wa taala mu ne ko kul neel innama umirtu man de dañ maa digal an a'budallaha ma jaamu yàlla wala ushrika bihi te ma bañ ko bokkaaleeg dara ilayhi te ci loolee mooy jaamu yàlla bañ ko bokkaaleeg dara ad'u ci loolu lay woote kon borom bi leeral na fii kon woote gi ci lan la war a jëm warul jëm ci ma sàmba warul jëm ci ma demba travail islamique bi nag foofu ñu taxaw ci tomb bii nii maanaam ñu bari boo gisee seen woote même buñ ko joxee connotation islamique waaye daray l'islam newu ci ndax woote gi yépp boo ko simplifier conclusion bi mooy ci ab nit la jëm ci ab nit la jëm mennam ahlu sunna wal jamaa rek la seen woote jëm ci borom bi tabaraka wa taala woowu ñu la ci ab kuréel woowu ñu la ci ab jëmm woowu ñu la ci ab idéologie kiñ lay woo jëme la ci moom ne la na nga ko jaamu moom dong mooy borom bi tabaraka wa taala kon loolu tamit foofu ñu xam ko ne travail islamique bi waruñu cee am benn cër bu ñuy sédd suñu bopp wala benn cër bu ñuy sédd suñuy couleur wala suñuy association yi ay moyens rek la waaye ki ñuy woo nit ñi jëme leen ci moom mooy borom bi tabaraka wa taala ilayhi ad'u wa ilayhi ma'ab